يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معمودات فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين فمن تطوع خيرا فهو خير له وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلقه والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار عسيم وكل جلدي ñingi fasiyene and ak yeen ci téré yalla bi nga xamné mi ngi ko wacc ci yonent yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam téré bi nga xamné moy ngeen ji téré mbolem lu yalla mosa wacc ci alquran muy téméré téré ak fukki téré ak ñett yépp ñi ngi ko duggal ci alquran lepp mi ngi ci fatiha lepp mi ngi ci baaw bismillahir rahmanir rahim sayyidina ali ndano wax né suma yonent yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam mayon digal kon baab bismillahir rahmanir rahim dina ci defar ñaari safi gëreem ci xam xam kon nak téré bobu lañ fas yéene and ak yeen ci andin bo xamne bokul ak niñ ko daan andé ci ari ñëk yi ci ndimbalal ñi nga xamne ñoom lañ fas yéene andat ñu fas ko yéene tambali won leen né téré bi tambali na ci ay alquran bi nga xamne moy wone li ñi dëkk mo muy wéru koor yalla daf ko faratal ci ñaan ñi waye nim ko faratalé ci xéetu muhammad bokul ak nim ko faratalé ci xéetu ñëk yi xéet yi ñëk yi ñi ay ñett fan lañ daan woor ñi ay ñaari fan waye xéetu yoonte yalla muhammad mom fan wéri fan wala ñaar fukki fan juroom ñent yoonte yalla mosa mo ci mosa woor ñeen fukki fan liko woor la won ñeen fukki fan daf ne yalla dama la bëgg gis yalla ne ko gis ga mënta nek ludul da ngay woor bam woré fan wéri fan mu bëgg kontante ak yalla tax mu soccu ci soccu ga ndekete yalla bëgg yow ko nonu yalla nako dang ci dolat fukki fan muy ñeen fukki fan laye joju ci lañ bëgg tambali moy ya ay yallasina amanu yeen ñi gëm yalla ñu ne waaw mu ne kutiba faratan alaykum ci yeen siyam koor kama kutiba kem ni bokul ak ni ko faratalé ala les ñi xamni min qablikum jitanu lil ahlakum amanu yeen ta taxana ngi ragal yalla yalla nim faratalé ko ci xéer wu ñëk wi wala bobu mu jé bokul ak nim ko faratalé da nga dégg am ñu né yalla faratal na ko war kenn nim ko faratalé ci xéer wu ñëk wi dédét loolu yaqla xéer wu ñëk wi muhammad do ngol ci aw xéer ndu war fan wéri fan wala ñaar ko juroom ñent motax mu né ya ayyuhal ladhina amanu yeen digam yalla kutiba faratal nañ alaykum ci yeen siyam ko war amma kutiba kem ni bokul ak nim ko faratalé ayna lesine ci nga xamne min xablikum jitu nañ len ñene waaw koor yalla lan mo ci nekkal julit bi muna la lakum amanu yent taqul nga ragal yalla koor bu fekente ni la ko yalla sante def mako so woré ba koor ga jeex doto dess ben natim doto ci ben bakkar ñene waaw ndax at mi yef la muna dede ya man ay fan rek la ma do daf ni duñ lim moy d'amerique ñaar fuk ak juroom ñent wala fan wéri fan ñina wa yalla di fan wéri fan wala ñaar fuk juroom ñent yi febar man na ci am tukki man na ci am yalla ne fa man taane kep ko nek min kum ci yeen mari dan daaji febar be muntu wor wala safarin wala mu nek ci tukki be tax muntu wor tukki kat day fekk mu nek ñeen fuk kilima ak juroom ñet ale kesse waye du wut ne dem bi ale moy ñaar fuk juroom ñent retour bi non nga bokk boole de dem bi rek moy nek ñeen fuk kilima ak juroom ñet yalla na la nga wañi sa koor day fekk ne koor ko doon tukki ma doon tukki mu dagan bu fa am jabar
bu fa am ñenti fan waye bo fasiyé am ñenti fan amuto say say wañi sa ko mune kon bu fekke da nga febar yalla ne fa idatun nang ko limmin ayamin tukki ay fan o xara akhara yenen bu fekke da nga febar fan yi nga febar bu ko wor dang koy baye ba koor gi jax nga fay ko lolu moy mbir mi wa alladheena yutiquna soko beugé firé wa alladheena war nañ nga xamni yutiquna at nañ ko war fi netu taam masakin lañ ay miskin kon da do dem dag nan wa alladheena war nañ nga xamni yutiquna at nañ ko war dang fay natale la wa alladheena la yutiquna at nañ ko war ñu ne kon ñu def mëna fi netu nan def ñot moy bu fekente ne woor na li yow mëno woor ndax ak magge mëno woor ndax febar kon yalla ne bur wor ñu ne noy def mëna bo woré ba nit ñi def na nga yëkëti ñaari kilo ciép wala duggu ko la xaaliss joxé ko mu taxaw taxway fan yoy nga warno idiyatu taam masakin la ñew miskin waye nak fa man ta tawa képp ku tobori wu khairun bu baax fo mu khairun mu gëndo ñël ko loolu moy lan mënu lo wor ma ngok mënu lo wor ko mënu lo wor nak dem nga ba nga xamne mbir gar na la yalla ne ci biir ku ñak koor gogu bu nit ñi woré ba na nga joxe muddu ta du tey bes bo wéré nga fay sa koor kon loolu mu ubbe gi sadaqa la rasul bala fa rasul karim na la ma xar na mala ñu shahidin insha allah ñu leen ko fasene tambali yeen be kero wew ñu wax assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فَمَنْ شَهِدَ مِنْكُمُ الشَّهْرَ فَلْيَصُمْ وَمَنْ كَانَ مَرِيضًا أَوْ عَلَى سَفَرٍ فَعِدَّةٌ مِنْ أَيَّامٍ أُخَرَ يُرِيدُ اللَّهُ بِكُمُ الْيُسْرَ وَلَا يُرِيدُ بِكُمُ الْعُسْرَ وَلِتُؤْمِنُوا الْعِدَّةَ وَلِتُكَبِّرُوا بِرُ اللَّهَ عَلَى مَا هَدَاكُمْ وَلَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ صَدَقَ اللَّهُ الْعَظِيمُ.